lii nag dafay dox ci wàllu rataxal diggante neexal ay diggante moo xam da nga am ak jafe-jafe ak ki ngay bëgganteel wala nga bëgg nit bëgg mu bëgg la wala nga nekk ci sëy moo xam ko góor la wala ko jigéen nga bëgg sëy bi neex lool bëri na ay jafe-jafe te yaa ngi bëgg nit ki bëgg la lool jox la bopp jox la cër. kon tey dañoo ñëw ci ñaareelu numéro bi wax naa leen ne leen fii ak une semaine incha allah rabi ci juróom-ñaari fan yu teglantoo dama leen di jox ay secret yoo xam ne ci wàllu diggante lay dox. tey nag moo nekk ñaareelu numéro bi di leen di ñaan secret yi képp koo xam ne yaa ngi koy def ndaxte ñun ñu leen koy jox xam nañ ne yu wér la yu baax la yàlla suñu boppam mooy mottali ñu ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp ku koy def te jublu ci lu baax te jublu ci luy gën yal na yàlla defal la ci jàmm ak salaam ak tawféex incha allah ndaxte ñun yàgg nañ ko defal ay nit te xam nañ li ci ne moo tax ñu ñëw di ko séddoog yéen yàlla muy suñu borom nga xam ne lu am moom la ñu ngi koy teg loxoom ci loxoom lépp ba képp ku fi jël secret di ko def rek te jublu ci lu baax rek yal na yàlla mottali ko. pour ñi nga xam ne ñu ngi def ay istixaara yaa ko bëgg a def xool ba xam est-ce que say mbir ndax la moo ko tënk li ngay bëgg dugg li nga nekk wala si wàllu diggante ba xam est-ce que ki ngay bëgganteel nangam wala est-ce que tey jii nii sa biddiw ak sa biddiw ki ngay sëyal ànd na wala àndul wala yaa ngi bëgg a sëy ak nit est-ce que seen biddiw ànd na nga xool loolu moo gën ëllëg nga dem ba sa biir di si am ay jafe-jafe kon képp ku bëgg istixaara rek mën nañu yónnee message wala nga wooñu si 76 605 63 19 am na whatsapp. kon secret bi dañ siy double direct di wax ne képp koo xam ne yaa ngi may déglu nii defal secret bi si farata da nga partager vidéo pour mën a dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko bëgg te mënuñ koo gis wala mënuñ koo jot. kon yomb na da ngay bind waduudu baat bi ñuy wax waduudu turu yàlla boobu moom ngay bind ñaar fukki yoon soo bindee baatu waduudu ñaar fukki yoon da ngay yaatal waaw yi waaw bu njëkk bi yow mi nga xam ne yaa bëgg bind fa sa tur ak sa sant beneen waaw bu si topp ki nga xam ne moom nga bëgg nga bind turam ak santam foofu nga tëj waaw yi su ko defee bind nga ko ba mat ñaar fukki yoon su ko defee nga wut benn bouteille bu ndaw nga def si tuuti ndox jël kayit bi nga bind noonu waduudu 20 nga dugal ko si biir ut 21 ñaar fukk ak benn si xorom polle nga dugal ko si biir nga yëngal ko nga bàyyi ko noonu bu la neex nga def si parfum bu amul alcool am na benn parfum bu ñuy wax waduudu parfum waduudu mën nga ko see def tuuti toqal si nga bàyyi ko noonu denc ko quelque part nga si raayu suba ak ngoon saa boo si raayu itam boo ko defee sa loxo yi ba pare balaa nga koy diw nga ñaan li nga bëgg si diggante ak nit ki incha allah yàlla suñu borom dana la ko defal si diir bu gàtt dee ko continuer di ko def rek moo xam ngay sëy ak nit ki wala sëyu leen dee ko def dégg nga te waxtu julli boo jullee boo mënee wax waduudu 20 fois nga ñaan si li nga bëgg si diggante ak nit ki te saa boo jullee itam del téye say loxo nga tàll ko yàlla suñu borom di ko ñaan ndaxte ñun ñi di leen jox ay secret ay nit leen comme yéen xamuñ dara yàlla moo xam lépp yàlla mooy sotti lépp waaye si duñ jot a xam as néew dañ ko ñëw di ko séddoo yéen te di leen wax ne lu am yàlla suñu borom la neex moom la soob dégg nga mun ngaa dem di ñaan lu si keneen man laskuru nas laskuru laa mën ngaa dem di wakkirlu si keneen pour mu dimbale la si ay ñaan bu fekkee ne ku am xam-xam la waaye nag yàlla suñu borom moom rek mooy sottil kon moom mooy buur bu màgg bi nañ jël suñu lépp dénk ko nañ di ko ñaan duñ ko ñaan danañu ko may incha allah kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.